زدن و إلا من نفيرا دتير رسول جلوز عزيق زدن و إلا دم sayakar ci sa borom na upp sa yakar ci sa bay waaw yakaral yalla lu upp lo yakar sa bay niko ndax sa bay di nga xey suba ñu taggel ko te yalla ken du lako tagge lolu boko tele wajjal lu bari du la bet bon fu sa mission jeex ci ko su nga dem ci bangal